man maay champion d'Afrique moom du champion d'Afrique champion CEDEAO. li ma am foofu noonu le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelles. le 3 lay gëj a dugg Pikine. mu daan ñëpp boo leen ragale woon. ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon. nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre góor ca wax ja na préparé dégg nga na préparé bàyyi bëre. dinañ talente maag moom la ko doole maa gën a feer. maa gën a nekk der. am dégg naa da nga am doole yow boo amee doole man lan laa def. le 3 bi dafa ma neex. coow li léegi mu jeex. coow li buy jeex ak i jooy lay àndal ay rongaño mooy tuur mu ñibbi. moom buy ñibbi du xamee yoon bi day fàtte daalam ci biir stade. ba le 3 yaakatul. Ndeysaan ma nuyu waat sama xarit ba ca ginnaaw raay rek tam ci ndeysaan waa Caaroy maa ngi kontaan bu baax waa ginnaaw raay yëpp le grand game Talfa ñëw na allo waaw jërëjëf Tamsir ndeysaan jërëjëf Tamsir Talfa moo ngi wër noonu géew bi waaw yaakaar naa ne Armé tey takk na ngeen lu rafet waaye xale ñaari xale yi tey il faut am ku daan te man ki daan waaw rafet ngeen mën a bëree ko gën rafet ngeen waaw mën a bëree ko gën loolu jàmm ji bu la laajtee bu la laaj ay ci daan lañ nekk de laa fa jaa ngi tëj ku daan di ko yóbbaale man mën ko jaale waaye ku daanu waaye yërëm naa kooku waaw ku daanu laa yërëm Alaaji Kan jàngee Caaroy Alaaji Kan ndeysaan di félicité ki nga xamante ni mooy doon numéro 2 waaw ndeysaan Alaaji Mara yaakaar naa ni nag Talfa ak Armé mi ngi dañeel gàllaajam waaye ñaari xale yi Armé moo gën a Talfa présentation ñu ngi xaar daa yàgg maas bala nga jëndoon moo tax Khalil Armé ngi noonu di ñëw pitax bu weex la yor pitax bu weex Armé pitax bu weex la yor pitax bu weex Armé pitax ba naaw na naaw na Turbine ba bëgg nañ ko jàpp fente na pitax bi fente na dem na Malika pitax ba dem na yëmbal la dem pitax ba dem na yëmbal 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 wala xaju fi fa ak Armé bu benn barak
Armé un grand champion doon daan liggéey lu bare ci làmb jiitu Talfa ci làmb moom gamer bi waaye actuellement bokk na ci xale yëpp mbooloo ci làmb moom Talfa bokk na xale yi nga xamante ne ci seen génération bokkoon na ci ñi ci mën waaye bi mu dajeeg ñaari combat ñàkk ko moo ko delloo si fii mu ne bi njëkk digganteem ak Youssou Ndour la woon beneen bi digganteem ak Pokola la woon ndaysaan mu tegle 2 défaites moom Talfa Armé jóge ci ay défaites waaye combat bi mujj daf koo daan digganteem ak Ibou Afia ndaysaan Talfa Papa Sow moo ko indi ndaysaan ne ci wetam ak nijaayam Goro Sok ne ci wetam ak waa ikiri dóoraat gépp ëmb ki nga xamante ni mooy Talfa gis naa Giro Seras gis naa Ñang Mbaalo waaye Armé ndaysaan Diop 2 moo ko indi Armé Alioune Seye Junior moo ko indi Armé Bouba bu Malika moo ko indi mbokk yi diggante coow li diggante yëmbal benn baraak Kër Massar ak buun dër bi moo dox seen diggante ak Parcelles ndeysaan le grand champion B52 de Mbour borom double roi de am na lu mu ëf sunguf la Armé def na ko ci suuf def ci jëbi Talfa nga koy déglu mbokk yi booy xool ci wàllu poids dafa mel ni Talfa moo gën a diis waaye Armé xale la boo xamante ni mën naa bëre ndeysaan arbitre bi ne taxaw leen ñoom ñaar face to face ba dañoo xeex ba ngeen xeexoon face to face ba fii lañ ko soxla ay ca arbitre bi ngi laajte ay sixième mbokk yi ay ca arbitre bi sifflé na dimanche 27 juillet 2025 door xeex Armé door na Talfa jël na Armé Talfa jël na daan na ko laay la laaw Talfa daan na Armé Talfa daan na Armé laa ilaha illallah da koo ëpp doole wallaay da koo ëpp doole daf koo ëpp doole ma ngay wax ak moom ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ay sportif lañ ñaari sportif lañ waaye borom jaal ba waay du ko ëpp doole la bëree tey daan na ndeysaan doole daan na Talfa daan na laa ilaha illallah Goreng Mbawar ga daan na ndeysaan daan na moom Talfa ndeysaan Talfa daan na ma ngay dem ndeysaan nanguwu la wax dafa am doole xale la dafa am doole ndeysaan Armé demal rek bàyyi mu sedd lamba ngi nii demal Armé demal rek bàyyi mu sedd Armé demal rek bàyyi mu sedd Armé demal rek bàyyi mu sedd Armé demal rek bàyyi mu sedd